Boustan Sa Kanam TV, la chaîne de télévision de Serigne Cheikh Saliou Mbacké. Boustan TV. Kullul mahamidi liman yasimuna musalliyan ala allazi yawmuna. saa yoo namee dëgg cafka Café Touba. liman yasimuna musalliyan ala allazi yawmuna. lahu jami'ul khalqi wal amri bila tanazu'in wala khilafin musjala. bismillah. lahu samawatu wal arduna wa ma dëgg amul morom. subhanahu ma azama minhu bijahil mustafa al muqarrabi arumu khayra amalin. Café Touba Bagdad, café gu kenn raxul ñu tànn ko ba mu set saytu ko bu baax defar ko ci anam yu sell ci barab yu dëpp ak jamono ngir bàyyi xel wér-gu-yaram askan wi ak alam gi. Café Touba Bagdad fépp foo dem fekk ko fa ci biir réew mi ak bitim réew. Café Touba Bagdad bii moo wér te wóor.